Ramadan, Ramadan, Ramadan. Assalamualaikum père. Waalaikumsalam fils. Kaay toog. Waa sama doom lan moo say tànk tam heure su ma toogee di jaamu yàlla rek nga ñëw di ma perturbé wax ma la nga may doyee gaaw dama war a di naafile. waaw père man dama gis ngay naafile la surtout weeru koor ma bëggoon laaj lan mooy njariñu naafile nga xamal ma ci lu bari. waaw sama doom li nga wax rek lu jara laaj la parce que bëri na ñoo xam ne waxtaan ak seen doom li ma la mën a misaalee naafile nag mooy te exemple ñu la Tigo mi ngi jaay crédit 2500 boo ko amee di nga am 3 jours léegi bu fekkee julli nga 5 heures julli nga fajar tàkku nga julli 2 heures tàkkusaan timis gee xam nga loolu moom mooy faratay julli bu neex doo ci yokk bu nekk waaye la mooy sensu naafile mooy tey ñun la boo jëndee crédit 500 di nga am 1500 kon sama doom heure bu fekkee bu julli donte benn rakka wala ñaar rakka sax nga naafile bu loolu moo gën parce que loolu noonu ëllëg say yàqu-yàqu ëllëg ci julli say naafile ñoo ko moo defar kon sama doom ma lay digal ngay julli di naafile waaw di jaamu yàlla lu bare bare képp ku mën a waxtaan sa doom ci lii ngay waxtaan ak moom. waaw père papa maa ngi kontaan bu baax waaw li mooy njariñu bàyyi ci doom parce que gën nga maa xamal lan mooy naafile kontaan naa bu baax a baax di nga tax ma gën a ñëwee jaamu yàlla surtout weeru koor bi nga xam ne ci lañ nekk kon papa maa lay sant bu baax la gërëm kon suba man sama papa ci ak koor suba ci koor la ñuy waxtaanee kon gars yi ngeen abonné di partager di like chaque jour man ak sama papa nañu waxtaanee chaque jour ci benn ponk ci l'islam kon gars yi abonné partager like Kër Baye Bëgg ci kaw ci kanam incha allah suba nga xaar yeneen image yu bees kon gars yi comme ni ko sama doom waxee rek suba incha allah rabbi chaque jour ci ay mbir yu bees yu tàng te neex kon ngeen abonné di partage man ak sama doom du yomb ci koor te yi ñëw mooy gën a neex mooy gën a tàng kon gars yi KBB ci kaw ci kanam abonné partage like. Ramadan, Ramadan, Ramadan.